gisaguñ ko ci àdduna ndax it ki am majorité assemblée moo war a doxal pour ki yor exécutif mun a doxal ci jàmm ñaar la benn moom moo yor majorité ci assemblée wala yoru ko mu diisoo ak ñu yor majorité ci assemblée bu ko defee liggéey bi mën a wéy te du am gàllankoor kon lu jiitu ñuy tabb premier ministre jaadu woon na président waxtaan ceeg ñi nga xam ne ñoo ëpp doole tey ci l'opposition ëpp doole ci nguur gi loolu nag yàllaa ñu ko may ñu ngi koy sant yàlla te waxtaan googu du waxtaan gu ñuy bennal ak ay ministre yu bokk ci Pastef bi waaye waxtaan bu ñuy waxtaanee ndax Pastef dafa di parti bu organisé am président am bureau politique am conseil national am COMEX waxtaan gu ñuy waxtaan la ak parti ba te ñu koy teg nag ci fan la ñu bëgg a jëmale Sénégal ensemble du ay poste ñuy séddoo loolu taxul jóg Pastef waaye ndax d'accord nañu ci ñu war a gérer boru Sénégal bi ndax d'accord nañu ci ni ñu war a wéyalee solution yi ñuy ut pour yombalal Sénégalais yi dund gi yooyu yëpp ak ndax d'accord nañu ci ni justice yi doxee ci jub-jubal jubbanti ak li nga xam ne mooy nu ñuy fexe ba jaadul nekkinu ñi jiite réew mi seen digganteeg askan wi loolu yëpp dafa laaj waxtaan donte nag benn étape romb na ci bu am solo waaye ba léegi ci sensu responsabilité ak bëgg réew mi ak bëgg lu koy dalal ba tey jii kii jiite réew mi bu ñu woowee ne dafa bëgg ñu waxtaan ci yëpp dinañ ci waxtaan ak moom buñ ci déggoo ñu gunge ko ci gouvernement te continuer wéyale lu mu fi andi ci assemblée muy lu baax ñu jàllale lu ñu jàpp ni dëppoowul ak intérêt réew mi ñu ne ko lii baaxut mbokk yi ñu ngi am mbégte teew fii ci bés bu am solo bi di bés boo xam ne suñu mbokk yi ñu bokkal réew mi te nekk ci diine chrétienne ñu ngi jóge ci li ñuy tuddee Pentecôte ak doxu Popenguine di bés bi nga xam ne jullit ñi tey ña nekk féete penku ñi nga tax